بسم الله الرحمن الرحيم. فاتلين بريزانتي سان جي بي ساب. جي بي ساب بي داما تانغال داما راح بي ساب بي بام سيت ابري ما تانغال نو ديف كو سي باخال نو ديف كو سي سوتي كو سي موخ نانا لغي سان بي ساب خونكنا لغي داما ديف سكر نا ديف دمي شاشي بي ديف سما فريز def ci sama essence vanille def ci sama fleur d'orange okay dina ci soxla tamit essence ki sirop menthe bi dina def tamit sama jus ananas waaw sama jus bi saa ni nak dëgg yàlla naturel na neex na ñun dañ ko taamu ci wéru koor moom lañ teg sumay yaay di ko def sunu maam di ko def macha allah naturel neex na baax na si yaram defal nañ sunu bisi bisaab waaw di ci may ñëpp nag may soxna Khady Ndiaye Guèye moom ci bisaab rek lay wër moom rek la bëgg waaw ji bi sa rek la bëgg waaw heure bu demee kër Seigne Touba moom rek lay utiliser moo tax moom rek laa koy defaral les ji bi sa bi yaay borom bokkoo ko kenn waaw kon nag seen ji bi sa ba ngi noonu pare na maa ngi koy yakkal soxna Khady Ndiaye Guèye bii moom yaay borom bokkoo ko kenn ji bi sa baa ngi noonu dogoo gàmm ak salaam